asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi ñu suivre ci seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme plante de la semaine ñu ci ànd ak professeur Ousmane Ndiaye. tey nag garab gi nga xam ne moom la ñu professeur indil mooy garabu kel moom la ñu professeur bëgg a wax ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram. professeur ginnaaw bañ la nuyoo di la ziar tey dañoo bëggoon garab yi nga xamante ne mooy kel nga wax ñu maanaam yan njariñ la am ci wàllum wér-gu-yaram doomu aadama ak tamit nan lañ koy jëfandikoo. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziare. di nuyu mbokku internet yëpp ñoom it di leen ziare kenn ku ci nekk turam ak santam. comme ni nga ko waxee rek kel moom garab bu bëri njëriñ la ndax garab bu mag ñi la mag ñi fonk nañ ko lool. donc ndax bëri na ay vitamines. donc buñ koy lim duñ fi jógee. mais li ci gën a yéeme rek mooy. ku ne xam na njëriñu kel ci wàllu fatiguement. fatiguement la tooy ndax maanaam moom la ñuy wax fatiguement chronique bu lay demee noonu. donc même ñi amul xam-xam sax xam nañ ni moom ku tooy rek danaa dem wuti kel. surtout boo ci booleeg bisaab te dinañ ci ñëw ci biir émission bi mais baax na ci wàllu tooy fatiguement boobu. mais tamit baax na ci wàllu accouchement. maanaam nit ki nga xamante ni mi ngi bëgg a am doom. mu yéex a génn. wala mu taw a génn. donc suñ ko joxee kel. dafa kel comme lu tax nag. waaw ñu jox ko ci mu naan. yàlla mën a def mu gaaw génn. lii sax man témoignage mën naa ci témoignage si yenn kii hôpital yi. yenn dispensaire sama soxna am na bi mu doon matu. ñu indil ko kel defaral ko. mais médecin bi ne garaawul nañ ko ko jox. mais dañ ko jox rek mu am doom. donc loolu aussi il faut que tamit ñu nangul ñu suñu culture yenn saa yi. mais am na hôpitaux yoo xam ne boo demee naan du fi dugg wala nangam. waaw tax it sax dañ koy dagg. waaw des fois dañ koy dagg mais sax maintenant man tamit gis naa benn sage-femme boo xam ne bi ndaw si teewee am doom dañuy dem mu tël ko kel moom. donc waaye parfois di nga gis ne ko dina am ñuy opposé mais dina am ñu comprendre ñoo xam ne peut-être bu ñu defee expérience bi 2 fois 3 fois seen kanam da nga xam ni lii c'est la réalité. donc te nit nag buy accoucher day sonn. day sonn foofu loo ko mën a dimbalee rek. dimbalee ko fa mu gaaw. moo gën quoi donc bu nit ki tollee en état di bëgg a accoucher te mu wane ne mat na. tamit foofu bu ñu def erreur boobu quoi ba mat na mi ngi ciy kiyam. nañ defar kel boobu jox ko mu naan donc day faciliter accouchement loolu moom c'est avéré moom. bu fekkente ni ci wàllu kii bi la garab bi ba tey. donc moom it baax na ci feebar yu bëri yoo xamante ni kel mën na ko faj. parce que ñun boo xoolee ñu ci bëri tooy rek lañ ci xam. wala fatiguement boobu ma la wax rek lañ ci xam. mais li ñuy wax lu mel ni li ñuy wax syphilis. moom it baax na ci. li ñuy wax ay saan. saan yi nekk ci biir yi nii saan xale wala mag yëpp. kel baax na ci. li ñuy wax constipation. mooy seere aussi. moom it baax na ci bu baax. ak tout ce qui est inflammation de l'intestin maanaam butit yi bu yiit yi nga xam dañuy am problème. moom it di naan kel baax na ci. c'est que nag xam naa ni ñu bëri moom rataxaay bi lañ ci. waaw donc lañ ciy xaw a daal ñi nga xam dañuy am difficulté à uriner maanaam jafe-jafe bu ñuy saw. muy metti wala muy tàng wala ñu am problème mu saw. donc bu ñuy naan kel yàlla mën na leen a saafara. ndax kenn baax na ci loolu waa. malnutrition. moom it baax na ci bu fekkee da nga am kel. nga boole ko tuuti kinkiliba. moom it xooj leen. di ko naan baax na ci ñi nga xam ne dañoo am malnutrition. parce que dafa riche en ay vitamines quoi dafa bëri ay vitamines. les maladies vénériennes mooy ñi nga xam ne dañoo am problème mu sidit exemple sidit ci seen sidit yi ñoo am problème mu lu demee noonu. wala ñuy crampe lu bëri ak yu demee noonu. donc genre xeetu feebar yooyu yëpp. bu ñuy naan kel bu bëri. yàlla mën na leen ci dimbali. donc fatiguement en général waxoon nañ ko ci début émission bi. mooy coono wala yu demee noonu. donc kel ak bisaab surtout. boole ko am nañu ci dafa ak buy sax parfois. donc loolu moom duñ ko jàngal kenn ñëpp xam nañ ko defe naa boobu. donc baax na ci fatiguement. donc am nañ sax ñu jóobeen yoo xam ne moom dañ ciy defaale seen maillot gloria. si kel bi waaw dañ koy indiwaale donc loolu baax na. donc bu fekkee ci wàllu impuissance sexuelle koo xamante ni tey da nga xaw a tële ci wàllu sëy.
wala nga am néew doole ci wàllu sëy bu amee garab bi senjeñ ak kel bi boole leen xooj di ko naan aussi baax na ci wàllu impuissance sexuelle ñu wàllu tële ñi nga xam ne dañoo am trouble sommeil waxtu ñu nelaw dañuy am insomnie duñ mën a nelaw wala ñuy nelaw muy dàgg ainsi de suite donc bu amee kel wut benn kuddu lem kuddu cuillère à soupe mooy kuddu bi ñu añee kuddu njóobeen yi donc bu ñu ko amee benn kuddu wut kaasu kel def ko ci yëngal ko suukaree ko daal ci maanaam di ko naan moom it dina leen nelawloo dina baax ci ñi nga xamante ne dañoo am problème moo nelaw ak yu demee noonu ñi nga xam ne dañoo amee épilepsie aussi dañuy daanu épilepsie yooyu moom it bu ñu amee xob yi dañuy jël moom it baxal ko di ko naan kaasu ataaya 3 fois par jour maanaam bu ñu jëlee xob yi dañ koy baxal duñ koy invité man koy baxal parce que boobu moom baxal laa ci xam koy baxal buñ ko baxalee di ci naan lu mat kaasu ataaya suba midi ngoon waaw midi bi nag maa ngi jéggalu keroog maa ngi wax benn waaye 3 fois par jour matin midi soir mu ne midi kenn añatul midi ma ne ko keroog waaw may waxee lu la léegi 2 heures rek wax ma rek ku fi añ midi ma ne ko d'accord mais déplacé na midi bi yàgg waaw déplacé na midi bi yàgg waaw mais nag waxin la rek c'est-à-dire dañoo bëgg wax ne ñetti yoon boo nekkee boo añee pare boo reeree pare waaw donc noonu lay demee quoi donc bu ko defee mu ki amee épilepsie aussi mën na koy jël di ko naan léegi ci wàllu kyste aussi moom it baax na ci bon donc bu amee lu mel ni kyste am kel bi baax na ci kel moom amul posologie mooy da ngay jël takk bi xooj di ko naan moom na koy xooj rek d'accord soxlul def infusion quoi. waaw soxlul def infusion. loolu laa doon bëgg laaj parce que première kii bi nga wax da nga ne baax na ci ñi am syphilis. voilà yaakaar naa loolu ko. waaw syphilis. boo ma ne pour fin bi après ma laaj la kon nan lañ lu ñuy def dañ ko ciy diw wala si naan bi lay fekk wala dañ ko ciy diw direct dañ ko ciy. dañ koy naan direct. mais xob yi boo ko amee. xob yi boobu mën ko ciy diw aussi. parce que xob yi baax na ci genre góom ak yu demee noonu. voilà moo tax xob yi tamit. waaw xob yi dafa baax ci wàllu góom. taab ak yooyu. donc xobi kel baax na ci xob bu tooy bi nag quoi donc boo ko amee baax na ci donc kyste bi ñuy wax ak hémorroïde moom it bu fekkee hémorroïde interne la moom it da nga koy naan baax na ci ak ay fibrome yooyu tamit boo amee kyste di ko naan baax na ci bon syphilis bi ma la waxoon tamit noonu moom it da nga koy naan mais yooyu dafa def macération comme ni ñu koy expliqué woon xooj on koy xooj di ko naan donc yooyu daal moom kel baax na ci d'accord ci cas yëpp nag mën nañu koo xooj soxlul infusion moom. non man xamee moo ci infusion wax dëgg yàlla. waaw loolu laa ko xamee mën na nekk nag xëy na. macération kon mbiram moom macération. xooj daal raxas ba mu set def ko ci ndox. waaye ba mu yàgg. waaw d'accord noonu ci ëpp nag. mais bu fekkee nag day ànd ak bisaab beeg kel ak yooyu. yooyu moom mën nga ko infuser en général. d'accord mooy kon ñu koy def pour tooy. waaw kay mën nga koy infuser. mais bu fekkee yor bopp kese la. mën ngaa xooj rek jàmb am na ñoo xam ne sax dañ koy jàmb. waaw ki jàpp mu gaaw a bàyyi même boo jàmb rek bu yàgg di ko yëngal nii. yàggee dina kii. dina bàyyi. d'accord donc kon loolu yaakaar naa loolu leer na professeur. kon ñoo ko déggandoo njëriñu kel. waaw man faj tooy doo ko laa ci xamoon. li ñu ci wax nii moom macha allah. kon xam naa bu fekkee am na loo ci bëgg a yokk ñu tëjee ko. waaw li ci yokk rek mu bañ a gudd baam. mag ñi daan nañ ci cax xam ne kel dafa dëgër yetu kel. yetu kel. man lu mu sew dëgër la def. neex na waaw teg yetu nii mi ngi demee la yetu kel. waaw léegi nag mag ñi dañ daan jàngale benn proverbe la daan wax ni jàppal sa yetu gi tax ba am yetu kel. maanaam gi tax xam nga gi tax moom booy laal muy dem. waaw ñu ne la jàppal sa yetu gi tax ba am sa yet ba keroog nga am yetu. ba keroog nga am yetu kel. kel xam nga kel dafa dëgër. c'est-à-dire que pour comme mooy nga waxtaan avant ñu def vidéo yi. c'est-à-dire boo amee sa métier lu mu tuuti. jàpp ci. waaw ba ngay am leneen. waaw mais bul xeeb li nga yor. di yóoti leneen te fekk yoroo dara bàyyi li nga yor. toog di xaar. waaw mais li nga yor kës néew. lu mu bon jàpp ci. di yóoti la doo ko yéetu leneen nag. loolu leer noonu lay demee. macha allah yetu kel gën a dëgër waaye nag comme amoo ko. waaw kay jàppal ci yàpp bi nga am ba am yetu. waaw kay jeex na. waaw nañ dëgg man lu ñu wax rek kii la. loo am rek te mu dana jàpp ci ba am li ko gën. waaw bañ koo sànni bari di wëri. waaw loolu c'est très important. macha allah kon ñu bàyyi la nga tàggatoo. jërëjëf loolu la ñu tàggatoo ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen baax la asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.